dal leen ak jàmm mbokk yi suivre les Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar ni ki tey jii di mardi yamook 11 mars 2025 doore ko ak mbirum Mansour Faye mi nga xam ne ni ki démb dafa bëggoon a génn réewum Sénégal ngir rek dem ci beneen réew boo xam ne rek waajuram bu jigéen bi fa la daal di nekk te ñu wax ne rek dafa daal di tawat ci li ñu wax jamono ji moom Mansour Faye bi nag ni ki démb nag bi nga xamee ni daal nay àgg ca aéroport ngir rek daal di génn dem ca réew boobee la ñu ko xamal moo di yow mënoo génn réew mi benn yoon yow Amadou Mansour Faye ni ki démb loolee lañ ko daal di xamal mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu ko jaaxal la jàpp ne rek moom waroon naa mën a génn réewum Sénégal te au lieu que moom Amadou Mansour Faye bu ñu xoolee ci bu ñu arriéré Ousmane Sonko doon na ko fi alerté di ko wax ne ko rek yàqu-yàqu yi ni wax ci wàllum ndox meek yëpp moom moo ko daal di waral moom Amadou Mansour Faye mi nag ni ki démb daal ci aéroport international Blaise Diagne ba Diass boobee daal ba mu ci àggee bëgg génn ci réew ma yori bagaasam lañ ko xamal moo di réewum Sénégal moom mënoo ko génn benn yoon loole nag nekk naqar boo xam ne jamono ji nag moom ma ngi koy daal di souffrir waaye itam jàpp ne daal jamono ji injustice dëgg lañ koy jaay wala sax nooteel lañ koy daal di jaay moom Amadou Mansour Faye ni ki démb daal bi nga xamee ni bëgg naa génn la ñu ko xamal moo di mënoo génn kon nag moom bokk na ci ñi nga xam ne war nañ leen a càmbar ni ñu fi nekkee woon waaye itam ni ñu toppoon ci ginnaaw Macky Sall li mu leen dénkoon naka lañ ko doon gérer mu mel ni rek loolee ñoom jamono ji say boo ñu xaarandi seeni convocation ndax kat à tout moment rek day daal di ñëw ndax bu fekkoon ne amul benn problème kenn du ko tere mu génn réew mi ni ki démb la xew waaye nag mu mel ni rakkam ji fi nekkoon di ex première dame moom jamono ji yëkkati na cay kàddu du kenn ku dul Marème Faye Sall moom Marème Faye Sall nag ni ki démb bi nga xamee ni daal nañuy aay rakkam ji mu daal magam ji mu daal di génn réew Sénégal dem seeti yaayam joojee moom loolee la xam ne di wax ne Mansour Faye yaayam dafa feebaroon waaye nag mu mel ni état bi daal jaay doole la ñuy def te ñoom koo fi yaakaar yàlla képp la yaakaar moom loolee la xam ne moom Marème Faye Sall di wax ne balaa ñoo xam ne li ñuy def dañ ko mën nañ jàppandoo ñëpp moom ni ki démb kàddu yooyu daal na koy yëkkati ca GFM ñu àndandoo teewlu kàddu yu Marème Faye Sall yi nga xam ne daal na koy yëkkati comme réaction. sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat ñu débarqué que amul décision de justice depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am yàlla suturaal ko gisuñu ci moom dara xamuñ ci moom dara jaay ko doole dem di ko def nañ jàpp ñëpp ci yàlla rek moo fi nekk koo yaakaar yàlla la yaakaar. dañ ko aaye mu tukki. nëbbatuwul làqatuwul ragalul bu ñu mënee nag nañ ñu jàpp ñun ñëpp. yaa quelque mois sa yaay lañu jël di ko convoqué gendarmerie depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbat di seet di xool gisuñu ci moom ñaar dërëm jaay ko doole di ko wàcc di ko torox. waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. koo yaakaar rek yàlla la yaakaar. lan lañ ko reproché lan moo tax ñu ko dara reproché wuñ ko dara dañ ko jaay doole donc reproché wuñ ko dara lañ ko reproché dafa dara. lii fii rek la am. ñëw amul décision de justice amul dara ngay nit toog parce que neex na le ñu ne doo tukki doole dong lañ ko jaay doole dong lañ ko jaay defu leen dara day il s'oppose c'est un opposant qui s'assume man nii maa ko wax to xalaata moon sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo mais lu mu laaj danañ ko ci def parce que defu leen dara depuis 8 mois xam nga 9 mois ñoo ngi koy enquête di woo ay xaritam di enquête ay xaritam di dugg ci këram di enquête ay xaritu doomam lu nekk ñoo ngi koy def ñoo ngi koy muñoo yàlla tey mu dem di seeti yaayam ñu koy débarqué naan xaw ma lan